noox nuux ñu ne nooyee ñu ne nooyin kan mooy noox waaw El Badou macha allah Nuux mooy prophète bi nga xam ne dikk na ci 2000 ans après Adama defe naa ni keroog wax naa ni la sëtu Siisa la leeru yonent bi ci Nuux la ñëw jóge ci Nuux jaar ci Cham ñu bare bokk jàpp na ñëpp Cham mooy maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi mooy taawu Nuux kon Nuux leeru sa yonent bi dafay teel a jóge ci moom nee naa la Idris moo jur Siisa moo jur Anos jur Xaynaan jur Maxlaayil jur Bard jur yonent yàlla Idris jur Mutsaxlax jur góor googu di Laamik jur yonent yàlla Nuux bi muy gane àdduna dafa fekk góor googu ñuy wax Darmasil benn buur sëtu Xaabil la Darmasil sëtu Xaabil ma rawen Haabil la ndax ñu ngi dëkke woon Irak Nuux mi ngi dëkkoon Irak ca Kanaan ci wetu dex googu moo tax damay wax ni Kanaan ndax dex gi parce que dex gi Kanaan la tudd dëkk bi Kanaan la tudd doomu Nuux Kanaan la tudd dama xamul nag ñett yooyu bu ci jiitu morom ji ndax nit ki la ñu tuddee dex gi wala dex gi la ñu tuddee dëkk bi wala dëkk bi la ñu tuddee nit ki waaye ñoom ñett daal ña nga fa dex gaa nga fa di Kanaan doomu Nuux di Kanaan dëkk ba di Kanaan waaye Nuux mi daan liggéeyee dëkk bi ñuy wax Kóofa fa la doon def ay activité am commerçant la woon Nuux bi muy gane àddina dafa fekk Darmasil ay borom xam-xam wax ko ni ko am na xale buy gane àddina bu ñëwee mooy daaneel sa nguur comme ni muy dale ci buur yu bare loolu moo leen daan arrivé parce que boobu am nañ seetkat yoo xam ni liñ leen wax du dañ Darmasil boobu mooy ki nga xam ne moo njëkk a créer instrument musique maanaam créer ay ndënd ñuy tëgg di fecc moo njëkk a créer instrument Darmasil boobu mooy ki nga xam ne moo njëkk a fermenté raisin ñu koy naan di mandi muy sàngara moo njëkk a créé sàngara lu jiitu loolu xamuñu woon raisin jël ko di ko fermenté moo njëkk a jël raisin ñu koy fermenté ko maanaam kii ko écrasé ko ba mu nekk ndox denc ko ba mu nëpp après mu am beneen goût bu acre nekk sàngara ñu koy naan di mandi moo tax fekk bu ñëw dañuy mandi dañuy préparé raisin vin bu bëree ñëpp ay mandi ñuy tëgg di fecc Darmasil moomu nag moom la nit ña wax ni ko boroom xam-xam ni ko xale bi gane àddina bu dikkee mooy daaneel sa nguur gi Darmasil ni kon ku fi juddoo ci góor nañ ko rey comme na Firawna defoon. Nuux yaayam bi mu ko ëmbee comme ni Firawna nar a def. nar a def bokk waaw kay du moom kese. du Firawna kese. Moussa. buur bi mu tasantaloon. noonu la def moom tamit. tout à fait Ibrahima je veux dire astaghfirullah yonent yàlla Ibrahim. moom tamit noonu la def muy kële. donc Darmasil ni loolu yaay Nuux bi mu ko ëmbee bi Nuux juddoo dafa dem ba ci àll bi mu dugal ko ci benn xunt. benn grotte la ko dugal wàcc ko fa ñëw ñibbi si toog muy toog léeg-léeg ay fan lay toog soog faa dem parce que dafa sori ci àll ba fu mu ko dugal bu ñëwee ubbi fekk ko Nuux ci biir nee Jibril moo ko fa daan fekk di ko sexal baaraam bi muy nàmp muy génnee meew am na ñu jàpp ni tax Nuux gudd fan mooy Jibril moo ko nàmpal moo tax xëy na meew bu Jibril composé defar ko yaakaar naa mooy gën a baax meew bi bi ñuy defar ñun wallaay ak période bi mu dund ak environnement bi mu doon dund yooyu daf ciy contribuer Nuux noonu la fa nekkee ba nekk mag xëy génn dikk ci dëkk bi ànd ak nit ñi di dem ak a ñëw waaye nag jaamu xërëm yi ñu nekk moom nekku ca mu nekk dox boppam rek am na ay xalaat ci yàlla mais xamul li tax mu tudd Nuux muy nuuxin mooy béññikat mooy kuy wonk dafa am ñaari wonkuk naqar ak wonkuk mettit bokkul dégg nga ndax mettit la wala naqar la dafa am fu may metti ba tax ma wonk wala nga wonk boo xam ne nga am naqar mu noonu wonkuk Nuux nag wonkuk naqar la ndax dafa mas a romb benn xaj xool xaj bi ay way xaj ni ci xelam rek xaj bi ya ñaaw est-ce que yàlla ni xaj bi tontu ko xaj bi ni ko Nuux man de boo ma xasee xasoo ma ndax ki la bind moo ma bind yàlla nag moo ma bindee nii bu ma doon bind sama bopp doo ma dàq kon boo ma xasee xasoo ma yàlla mi ma bind nga xas. est-ce que Nuux nag loolu la am naqar rus am gàcca ab xaj moo koy jàngal loolu la bu toogee bu ci toogee saa bu ci xel mi ne tëkk rek mu wonk ñu tuddee ko ñëpp xam ko wonkam yu bare yooyu ñu tuddee ko Nuuxin biññikat bi waaye mu ngi tudd Abdul Xafaar ci yàlla ji ndeysaan Nuux noonu la fa nekkee
ba xëy bis nag yàlla yabal Jibril ci moom ginnaaw bi mu amee 200 ans am na sax ñuy wax 400 ans waaye bi mu amee 200 ans la yàlla yabal Jibril ci moom ni ko demal nga ni Nuux moom laa def yonent na woo ab waa dëkkam. c'est magnifique. Jibril ñëw seet si ko ñëw ni ko sa boroom nee na tànn na la def na la ngay yonent nee na wool sa waa réew ñu bàyyi jaamu xërëm ànd ak moom. c'est magnifique ànd ak yow jaamu yàlla. c'est magnifique Alaaji 200 ans yàlla di ko soog a yónni. ñaari siècle quand même. Alaaji ay màggat jaar nañ fi. c'est un long temps 200 ans mais gannaaw yàlla di ko yónni baax nañu xam moom Nuux nu mu doon dundee dundinam ci boobule période baax na mais yaa ngi wax tamit en évoquant Nuux di indi Darmasil donc xam nañ ni c'était un roi bu fa nekkoon ginnaaw moom bi mu xamee ni naka la xamee ni kii moom mii la yàlla di yónni mooy ki mu doon xaar li ko buxaabaa mi wax ne ko sa am kii nar a ñëw substitue nag dindi fi sa nguur wala jële fi sa nguur nangam naka la ko Darmasil xamee kooku histoire boobu bëgg naa ñu xam ci balaa may ñëw ci le contenu du décret le contenu du message bi ko yàlla jox mu war ko jox askanam waaw xam nga Nuux comme ni ma la ko waxee baykat la woon da daan lakk mburu daan lakk mburu tamit di jaay maanaam boulanger nekkoon na ko da daan bay blé di lakk mburu di jaay blé dellu siwaat na blé waaw blé dafa yàgg mooy premier aliment bi nit njëkk a lekk parce que wax naa la keroog ni la moom la aadama njëkk a lekk ci ko suuf mburu la aadama njëkk a lekk fii donc blé boobu moom tamit da doon lakk mburu moo tax amoon na fuur dina ñëw ci biir histoire bi noonu la nekk nit ñi dëkk ak xamul fu mu jëm amul feneen fu mu jëm fa la dëkk mu dëkk ak nit ñi nekk fa ànd ak ñoom ci loolu la doon dundee Darmasil moomu surtout Xaabil la ku ñuy wax Jiijit moo ko jur Jiijit ku ñuy wax Tawbiil moo ko jur Tawbiil Xaabil moo jur mbaayam waaye Darmasil Nuux du Darmasil rek la fa fekk Nuux tasante naag ñetti buur foofa ndax Darmasil jóge na fa doomam bu ñuy wax Fawmiil remplacé ko oui parce que Fawmiil jóge fa doomam bu ñuy wax Taxardos remplacé ko Taxardos ci nguuram la tuufaanu Nuux am moo tax Nuux fekk dafa ñetti buur ndax dafa yàgg junni at la fa def waaye nag ñooñu itam daaw ñu gàtt fan nag dañ daan dund 200 ans 500 ans 1000 ans 1000 ans la Nuux dund moom la Nuux dund foofu Darmasil moomu surtout Xaabil la moom donc Jiijit moo ko jur Jiijit Tawwiil moo ko jur mais Darmasil moo jur Fawmiil moo jur Taxardos yaa ngi wax Alaaji nga baal ma yaa ngi wax ni Darmasil lim nga liiñeem ba yegg ci ne maamam moo faatoon Xaabil yaa ngi lim Nuux ba remonté ci maamam xam ni maamam mooy yonent wallaay ndeysaan mu mel ne deret am na solo mi ngi noonu yaa ngi wax ne kii moom moo ñëw pour joyanti àdduna wax ne kee moo doon defar sàngara seek yi gaa yi daan noose pour taqalikoo seen sago noonu lay demee mel ni ndonoo am na solo moo tax nga baal ba foofu tuuti rek Alaaji moo tax deret ju tilim waaw deret ju laabul du jiite ci diine bu ko defee rek alak nit ñi est-ce que nga may ma tuuti rek oui Alaaji dafay faral di gis léeg-léeg ay nit yu wax yenn wax waaw mbir moom santul diine ji moom santul sant nangam en tout cas tarixa bi kenn moomu ko ku am xam-xam rek nangam wallahi bu ngeen ko defee alko hey Alaaji gis nga dafa am ñoo xam ne c'est fort seen maam moom mooñ ci seen deret ñu mën a jiite mbooloo te duñu ëppal seetlu baax li ma lay wax s'il te plaît maa ngi xool ñi fi gis ñëpp ñu yor mbooloo te bokkuñu ci deret yooyu da ngay gis ñu génn cadre bi di def wax mujj gi ëppal di wax waxi dof di wax ju ëpp nga baal ma ci waxin bi defe ko neneen commencé yëg seen bopp di wax yoo xam ne wax yu jéggi day wala mais ñi njaboot ci Seydi Hadji Malick nga gis milliers de personnes topp leen ñu ne tekk dal taxaw ci njub di wax njub te duñu wanewu duñu yëkkati seen dënn loolu dañ ko mooñaale seen deret c'est plus fort que eux bis bu ngeen jëlee nag ay moodu ngeen baal ma ci wax bi ñeneen ni sant naan parce que ma am na xam-xam ba di leen jiite ñu jiite mbooloo maa la waatale dinaa ànd ak mbooloo ma sànku parce que seytaan da leen di dérouté amul lu leen téye ñii dañ leen a dañ leen a piqué dañ leen a téye dañ leen a fixé loo xam duñ ci jóg mukk moo tax deret yooyu yonent yàlla bi deret yonent bi la mas a yónni ay yonent deret yonent bi ñoo mas a nekk ay yonent ci waxin maanaam ca aadama ci ligne boobu ñoo ñëw
saay-saay sa ay saay-saay lañ mujj nekk. xaabil ñoo wàcc ba ci xaabil ak ñooñu. donc moo wàcc ba ci ñoom Darmasil ak et cetera. moo tax bu ñu yaakaar mukk ni nit dana bare xam-xam wala mu bare pexe mbaa mu bare alal wala mu gudd ma gàtt ba ngeen defee ne mën naa jiite mbooloo ci yàlla. bu ko defee tuuti mbooloo mi ni ko yow yaa ngi yàllaa bokk koñ yaa ngi malaaka yi ànd léegi mu jéggi barrière yi man maa la wax loolu. maa la ko wax parce que amul lu ko téye Iblis da koy fël mu dem. loolu bu ñu ko caaxaane. merci beaucoup Alaaji c'est magnifique. incha allah le contenu du message bi mu indil askanam. waaw kay parce que yonent du caaxaan. c'est solennel. lu màgg la ci yàlla. kaddu yi mu ko wax pour mu jotali ko askanam. yooyu kaddu yan la kaddu la. waaw yàlla bi mu xëyee yàlla moo ñu annoncé ni inna arsalna nuuhan ila xawmihi an anzir xawmaka min qablu an ya'tiyahum azabun alim. inna arsalna nuuhan man yàlla yónni naa nuux ila xawmihi ci aw ñoñom ni ko nuux waaral saw nit bala mu leen a dikkal mbugalum yàlla mu di leen bett. Jibril dikk ni ko sa borom nee na yónni na la yow yaay yonent bi wooteel nuux ni ko maa ngi ñaan yàlla ci barke Seydina Muhammad yàlla na nga jotal sama kàddu dégg nga loolu la ñu nuux ñaan yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nga jotal sama kàddu ndax nuux ku ñu xeeb la jàpp na ne kàddoom kenn du ko considéré yàlla ni kon bismillah demal mu ni ko xaaral ba bisu feet gi ci jour feet bi parce que dañu daan feet bu ñu daan feetal seen xërëm yooyu nga xam ne ay fan lay durer fan yooyu bu xewee feet yooyu bu dikkee ñëpp ay màndi amul kii mooy jabaru kële amul kii mooy jëkkëru kële ku nekk koo tasanteel def lu la neex koo tasanteel fu leen neex ña am kersa ñu daan tëdd ci mbedd yi xaw a tafu ñenn ñi dañuy baare mbedd di fa def lañ fay def dañuy baare mbedd comme ni nga koy gisee ci jamonoy tey da ngay def sa dara da nga koy filmer génne ko da ngay gis ku def lu bon filmer ko génne ko booba ñoom noonu lañ daan def ñoom it dañuy bu ñuy def lu bon dañ koy exposer. te benn gàcce du ci am. ci digg mbedd mi koy baare mbedd bi nit ñi ñooy teggi ñuy dox ci mbedd bi ñoo lay teggi boobu noonu lañ meloon feet googu nag bu jotee dañuy tegale ay fan lay dox dañuy togg di lekk di màndi di tëgg di fecc di jaamu seen xërëm yooyu nu wax nag génn ci bisu feet ga ñëw taxaw nag def déclaration bu solennelle mu taxaw wax ni yàlla ni man yónni naa nuux inna arsalnaa nuuhan ilaa qawmihi an anzir qawmaka min qabli an ya'tiyahum azaabun aliim qaala yaa qawmi loolu la nuux wax inni lakum nazirun mubiinun yéen nit ñi man ne ndaw laa lu bir bu wér ci yéen an i'budu llaha wa taqu jaamu ji leen yàlla te ngeen ragal ko wa atti'uuni te ngeen topp ma bu ngeen ko defee dina leen jéggal seen i bàkkaar yursilu alaykum min samaa'i midraaran bu ne leen wàcceel ci asamaan ay xéewal ak ay alal ak ay doom rek mbaar mi tas maanaam feet gi dafa tas nit ñi dañoo daw parce que dafa mel ni gaynde moo yuuxu bi nuux waxee dafa mel ni gaynde moo yuuxu ñëpp daw ñiy jaar fii ñuy dugg fële. seen mandité rees. Darmasil ci boppam dafa tiit ndax bi mu déggee nuux ni mu yuuxu yaa qawmi inni lakum nazirun mubinun dafa mel ni gaynde moo ko wax. wallaay kaddu yàlla la. ah pap ñu tasaaroo Darmasil laaj loolu lan la ñu ne ko dof boobu la nuux dof boobu mu ne indil leen ma ko fii ñu indi ko bi nuux dikkee Darmasil ni ko am nga sens parce que période fête googu li ko sauvé mooy ku ci def amul maanaam lépp dañ koy abolir ku def benn crime dara du la ci fekk kenn dootul tëj kenn ci dara kenn du duma kenn du def kenn dara lépp lañu tijji lépp lañu libéré lu neex waay defal moo tax fani fête gi amul problème mu ne ko nag bu dul woon ak fani fête gi dama lay rey moom Darmasil loolu la wax nuux ñu wàcc ko fa nuux nag nekk fa nuux dem ni bu waate guddeeg bëccëg subaak ngoon kenn gëmu ko mu dem ni yàlla rabbi man dey gis naa ni sama woote bi amul njariñ inni daawatu xawmi laylan wa nahaaran falam yajid du'aa'i ila firaaran te man yëg naa ni sama woote bi may woote jaru defu ci ñoom lu ñu may gën a daw dañ may gën a daw rabbi yow sama borom man dey woo naa sama waxeet guddi ak bëccëg te man gis naa ni sama woo gi ma leen di woo deful lu dul ci ñoom ñu gën maa daw mu mel ni da nga ne ko waaw nuux yow loo wax bañ lay daw wallaay dafay mel ni kon question bu di ñëw ñu ne ko waaw nuux yow lan nga wax ba tax boo dikkee wax leen ñuy jël seen i baaraam di sakk ci seen i nopp di bañ a dégg li ngay wax xanaa da nga leen doon saaga bokk xanaa da nga leen doon wax ju ñaaw bokk lan nga leen wax ba tax ñuy daw mu ni fa xultu man de li ma wax mooy astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursilu sama alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar
ma yéen maa lakum laa tarjuna lillahi waqaara waxat xalaqa lakum atwaaran gis nga mu ne man de li ma leen wax mooy astaghfiru tuub leen jëm ci seen borom ndax moom day ku bare yërmande la te mën a jéggale la te bu ngeen ko defee xam nga Nuux yamul ci bu ngeen ko defee dina leen baal non seulement bu ngeen ko defee dina leen baal waaye dina leen indil ay taw dina leen jox ay doom dina leen jox ay alal dina leen jox ay rivière ba tey ba leen ba yéen lan moo dox seen digganteeg ngeen jaamu seen borom yi nga xam ne moo leen bind maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaara alors que waxat xalaqa lakum atwaaran te moom moo leen bind ci ay phases successives. Alaaji defal ndànk. foofu naa la dog laaj na Alaaji defal ndànk foofu ma dog la. l'embryogénèse. les différentes phases. yi nit di développer. jógee ci du ma wax fécondation ndax fécondation du ma wax fécondation alxuraan waxu ko mais mi ngi wax li ñuy wax embryon jëm kaw Alaaji l'embryogénèse loo ñu ciy may El Badou defe naa suñu émission bi tey parce que nee 10 minutes moo ci des de waay xaw ma nag boo xam gars yi dañuy ciy dolli waat dañ ciy mos waaw d'accord l'embryogénèse waaw même buy jàll 10 minutes dinañu may tuuti ñu eggale partie bi nga laaj ñi quoi s'il te plaît oui d'accord xam nga l'embryonnaire scientifique yi dañ ko indi ci 3 étapes moom la ñuy wax ni moom mooy l'embryonnaire mooy pré-embryon embryon et foetal alxuraan moom indi 4 étapes parce que dafa am benn bu science indiwul alxuraan indi ko science waxul fécondation waxul maanaam spermatozoïde bi dugg ci ovule bi waxul fe dafa ne rek pré-embryon foofu mooy la zygote daal ni embryon et foetal loolu la science wax. mais alxuraan moom 4 phases la indi boo demee ci sourate Mu'minin da ngay fekk mokk wala xad xalaqnal insaana min sulalatin min tiin ñëpp d'accord nañ ci ñoo bind nit ci ban bu tooy wala xad xalaqnal insaana min sulalatin min tiin summa ja'alnaahu nutfatan fii qaraarin makinin summa ja'alnaahu mu génnee ci jëmmi nit kooku nutfa spermatozoïde fii qaraarin makinin ci dencuwaay bu wóor muy l'utérus mooy bërëb bu sécurité la parce que dafa ñetti étape la ñetti lëndëm la fa mu nekk dafa wóor dafa garanti moo tax yàlla ni ci biir dencuwaay bu wóor wala xad xalaqnal insaana min sulalatin min tiin summa ja'alnaahu ma bind ko nutfatan fii qaraarin makinin moo def ko ci benn dencuwaay bu wóor loolu mooy fécondation mu ne nag summa ja'alnaahu nutfatan alaqata léegi mu créé zygote summa ja'alnaahu nutfatan alaqata fa xalaqnaa alaqata mudghatan fa kasawnaa mudghatan izaaman fa kasawnaa izaaman lahma mu ne man maa def fécondation après ma créé zygote après ma créé benn caillot de sang après ma defar ay yax après ma enveloppé yax yi chair ay points yu bëri mi ngi foofu. li tax ma ne alxuraan indiwul fécondation. mooy moom dafa ne maa ngi leen bind ci ban. waaw maa ngi leen bind ci suuf. waaw fii nga ñëw indi fécondation. waaw man loolu moom man moo ma xaw a perturbé. waaw mi ngi mel ni keroog nga ne nga ginaar ak nen bu si jiitu. waaw kay. mi ngi mel ni sa ginaar ak sa nen boobu noonu la mel rek. xam nga yàlla dafa defar jëmm ji ba pare. jëmm ji soog a génnee spermatozoïde. soog a génnee ovule. yàlla dafa defar ginaar gi ba pare. ginaar gi soog a nen moo tax mu ne wala xad xalaqnal insaana min sulalatin min tiin. ñun ñoo bindi nit ci ban bu tooy. daan ne su ma jaal naa ma génnee ci ginnaaw jëmmam jooju nag spermatozoïde. est-ce que. su ma jaal naa nutfatan léegi nag mu def ñetti étape mu ne benn bi mooy fécondation bi. mooy instant bi spermatozoïde bi duggee ci biir ovule bi. xam nga El Badou góor ak jigéen nekkul ci biiru yaayam ba pare soo koo nekk avant muy ñëw ci yaay ji la nekk góor wala mu nekk jigéen. waaw Alaaji góor ak jigéen man foofu baal ma dagaat la daf maa jaaxal xam lu tax cellule bi njëkk ci fécondation 23 chromosomes yu góor la ñuy jël mu tolloog 23 chromosomes ci yu jigéen. kon ñoo tolloo. amul bu ëppale sa morom. waa léegi naka la góor di ñëw nit di jure doom muy nekk góor wala muy nekk jigéen. merci moo tax ma ni la. doom ji nekkeewul góor wala mu nekkee jigéen ci biiru yaayam. waaw avant la ko nekk. góor ak jigéen ca baay ba lay nekkee góor wala mu nekk jigéen doom ji. ca baay ba. gis nga nit ki bu ñu baal ma ci terme bi mais nit bu yàlla defee mu éjaculer. waaw dafay génnee benn sperme boo xam ne dana envelopper au moins 7 millions de spermatozoïdes maanaam 7 millions walax njaan sax yooyu ñu ngi ci. walax njaan yooyu nag dafa am góor ak jigéen bu góor duggee doom ji góor lay doon bu jigéen duggee góor bu jigéen lay doon
wala njaal yu góor yi ñoo gën a sew seen genn dafa gudd ñoo gën a gaaw mais dañu gaaw a dee wala njaal yu jigéen yi wala xam dañu xaw a plat ñoo gën a yaatu genn bi gàtt dafa yeex mais dafa résistante ñoo gën a mën a résister obstacle yi ak acide yi ñuy traversé. bu ñuy dem moo tax jigéen xanaa ëpp góor. waaw bu ñuy dem la majeure partie dañuy dee avant ñuy egg ndax acide yeeg obstacle yi ñuy franchir. yu góor yi yu ci bari dañuy dee yu góor yi ñooy jiitu mais lu ci bari day dee yu jigéen ñoom dañuy ñëw lentement rek mais quand même ñoom dañuy lentement mais sûrement loolu moo feeñ ci dundu jigéen bu ñu ñëwee ba ak ci ovule bi ñoom ñëpp nag ay góor ak ay jigéen dañuy tawaaf ovule bi dañ koy tawaaf ñoom sperme yi dañ koy tawaaf dañuy sàbbal yàlla ci tawaaf li yàlla wax sabbaha lillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi nekkul ay baat yu ñuy wax mais ay mouvement la ay tawaaf la parce que malaaka yi ci tawaaf la ñuy sàbbale yàlla lépp ci àddina dafay tawaaf yàlla ci sabbal univers bi ay milliards de galaxies la yuy tawaaf ci seen càmmoñ am benn centre galaxie bu ci nekk ay milliards d'étoiles la yuy tawaaf ci seen càmmoñ am benn trou noir mu nekk seen kaaba noir étoile bu ci nekk ab galaxie ab kii la am na ay planètes yu koy tawaaf ci seen càmmoñ mu nekk seen centre nekk seen kaaba sunu jant bi suuf si da koy tawaaf ak yeneen suuf ci seen càmmoñ sunu jant bi nekk seen kaaba suuf si ci boppam weer wi da koy tawaaf ci càmmoñam suuf si nekk kaabaam nit ñi noonu la ñuy tawaafee kaaba gi ci seen càmmoñ wër ko juróom-ñaari tour spermatozoïdes yi noonu la ñuy tawaafee ovule bi avant fécondation atome bi noonu la ko électrons yi di tawaafee autour de protons yi sur les électrons mu nekk sabbaha lillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi ci action la ci mouvement la mais du nekkul ay baat yu ñuy génnee magnifique moo tax spermatozoïdes yi bu ñu ñëwee ba ci ovule bi dañ koy tawaaf bu ñu koy tawaaf dafay mel ni ñuy déposer dara ci kii bi wala boog en tout cas am na genre code bu ñuy teg dañ koy laal lii di dem di wër bi sax benn porte tijjee ko rek benn dugg yi ci des dañuy disparaître dañuy dee yépp donc benn nit bu exister benn chance nga sur 7 millions alaaji loolu doy na war benn chance 7 millions de spermatozoïdes nga am benn chance yow yaa ñëw yow yaa dugg mais alaaji est-ce que kon nit xam na boppam xamu ko donc noonu la nit sperme bi noonu lay amee nag loolu nag la ñuy tuddee zygote zygote boobu nag benn division après yàlla daf leen di rey Albadou loolu dinañ si ñëw ci beneen période ñëw gën a alaaji nit lu mu sant yàlla doyul daf leen di rey sperme bi dafay décomposer libérer ADN yi nekk ci biiram maanaam spermatozoïde boobu sax boobu moom bu duggee ci biir ovule bi day dee bu deewee day décomposer wu bu décomposer wu dafay libérer benn information génétique bu jógee ci baay bi est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax. maa ngi dégg bu baax li nga wax alaaji. information génétique yooyu dina fekk ovule bi moom it am benn Y. X kon. X boobu tamit information génétique la bu jógee ci yaay ji. léegi nag ñaari information génétique yooyu la ñuy accoupler mu créer benn mbindeef. moo tax doom ji juddu niru yaay ji niru baay bi. am na lu jóge ci baay bi am na lu jóge ci yaay mais nag baay bi ñaari composant la teg dafa indi X indi Y. moo tax doom bàyyi ko moom. parce que moo ci ëppale. donte ne yaay ji moo ko ëmb. mais bàyyi moo ci ëppale moom dafa indi ñaari information génétique X Y mais yaay ji X rek la indi ñu décomposer ADN yooyu composer ko pour créer nag benn zygote mu commencé nag benn division cellulaire maanaam fii day diviser wu en 4 après en 8 16 32 ainsi de suite ba nekk benn lumb moo tax mu wax la alxuraan waxee la ko noonu nag bi ñu ko laajee docteur Moore moo bind le développement humain maanaam li nit di développé ci biir yaayam bi ko nit xam-xam science amee ak léegi matagul 100 ans bi ko xam-xamu science xamee ak léegi matagul 100 ans depuis maam Adama ba tey Moore bi ñu ko laajee ni ko Mouhamed nan la mën a xamee lii mu wax daf ni tekk ba mu yàgg mu ne mënu ko xam lu dul inspiration maanaam dañ koo wax mais mënu ko xam parce que yonent daf ni non seulement yonent bi daf ko utal ay tur mais daf ko jox ay phase mais daf ko utal ay tur daf leen utal ay nom min sulalaatin min tiin suma ja'alnaahu nutfatan fii qaraarin makiin suma ja'alnaahu nutfatan boobu alaqata fa xalaqnaa alaqata boobu mudghatan fa xalaqnaa mudghata boobu izaaman fa kasawnaa izaaman laxma mu ëmbee yaxya yàpp mu ni xam nga lan moo tax li gën a jaaxal dañuy gis ne alxuraan utiliser terme alaqa mooy lan mooy sensu alaaji sensu naka la ko alxuraan mën a utiliser sax wuy dundee deret ok moo tax bi gaa yi gisee loolu dañu mais alxuraan li muy wax nii mooy lan fécondation doom mu koy tuddee sax wuy manque deret sax noonu la ko tuddee oui xalaqata muy sensu mu dex la boo sax la boo xam ne ci dex gi lay dund mooy day tafut sa yaram bi nii di muuc sa deret oui mais après bi demee science bi demee ba comprendre après fécondation bi lay xew dañuy soog comprendre lan moo tax alxuraan tuddee ko alaqata parce que dañuy gis ni zygote boobu dafay fixé wu dans l'utérus di absorber sang bi ci yaay ji di ko manque di ko dundee di développer moo tax ndekete alxuraan tuddee ko alaqata waaye tamit xamuñu woon ni yax yi mooy jiitu yàpp yi science dañ jàppoon ni
bi alxuraan ne dafay defar yax yi après mu jël yax yi ëmbi ko yàpp bi dañu non non alxuraan dafa juum. ah oui. yax yi ci biir yàpp yi lay développé mais après bi ñu amaatee ay appareils plus sophistiqués. am yoo xam mën nañu ko agrandir des millions de fois dañuy gis ne day am benn squelette de 2 centimètres. mooy njëkk a commencé après squelette boobu nag chair bi commencé di développé ci kaw. moo tax yàlla ni ma ëmbee yax ya yàpp fa kasaw naa izaaban laxma ñu nag su ma am sax moom xalaxan xaaxara fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin ci yàlla mu bàkku nag moom yàlla et je suis le meilleur des créateurs wallahi jàlla jalaalu azak mais alaaji loolu nag science nag moom vraiment nag mais ay xob mënut a sax lu dul ci garab lu dëgër tronc d'arbre quand même soyons sérieux naka la yàpp di naka la yàpp mënee jiitoo ay yàq logiquement booy xalaat ay da ngay jàpp ni parce que doom bi buy sos ci biir yaay ji dina nekk liir ba pare mais day ndaw après day màgg mais li ngay logiquement li ngay xalaat da ngay defee ni parce que ay yàpp la commencé waaw lumbu deret donc da ngay yàpp ni lumbu deret boobu mooy nekk jëmm bu jëmm ji matee nag yax yi commencé di développé ci biir yàpp bi loolu ngay foog loolu moo gën a jub ci xel logiquement loolu moo gën a jub ci xel moo tax science loolu la jàppoon ñëpp loolu lañ jàppoon alxuraan dikk ni non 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 ay yax laay defar ba pare enveloppé yax yi yàpp gars yi ni non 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 du jub wallaahi alaaji fa kasaw naa ay zaman laxma ñu ne non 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 mais après lañ découvrir ni effectivement benn squelette mooy commencé yax kese lay doon liir bu ndaw boo xam 2 centimètres lay mesurer mais après nag cartilage bi noonu ci kaw yax bi am na benn nag chair bi commencé di ci développé ndànk-ndànk di ñëw ba mu nekk jëmm ba mu nekk liir am yax am yàpp moo tax noox yàlla wax ne nag nu wax ne leen kon gëm leen yàlla bi nga xam ne moo leen gind ci ay phase yu bokkul phase yooyu nag mag ñi daan nañ ko firee ñetti étapes yu bokkul dinañ wax ni mooy sag liir sa diggu doole sag màggat mooy ñetti phase yooyu am ñu ne déedéet philosophiquement mooy lu jiitu sa judd sag sosu ak sa nekk ñett yooyu la am ñu ne déedéet mooy lu jiitu sa juddu ak sa dund ak sa alaaxira danañ ko firee noonu. ku nekk ni nga ko gisee. waaw macha allah dafa ne temps bi jeex na. waaw tàkk. bon alaaji parenthèse boobu rek émission la wax nga ñu Noox mooy kan wax nga ñu décret bi mu indi ah wala message bi mu indil askanam wax nga ñu tamit lu bari ci développement nit nu muy demee mu des message bi mu indi message bi mu indi ndax rek dinañu baal Abdourahmane ndax c'est important ndax askanam dégg nañ ko am déet xam naa ni suñu prochaine émission waaw xam naa loolu mooy kon émission bi di ñëw rek parce que ba mu waxee xeet wa dégguñu ko gëmuñu ko dañu ko nuux yaa nuuxu yow day xat jadaltanaa fa aksharta jidalanaa léegi nag faxtinaa bi maa tuiduna in kuntum mina saadiqin te bëgg ba ñu rey ak ay wax yow de werante nga fekk ñun ba tàyyi yow nuux nga delluwaat ñëw insister léegi nag soxlaatul coow li ñuy menacé depuis junni at li ñuy menacé ñu ne ko indil menace boobu te bu ñu rey ak ay wax léegi jeex na dañ ko défier dañ ko défier dañ ko défier ni ko léegi nuux bu ñu sonal werante nga ñun bay bëgg a dee gëmuñu la léegi sama li ñuy menacé li ñuy tëkkoo indi ko boo mënee defal faxtinaa bimaa tu'iduuna in kuntum mina saadiqiin bu fekkee ni dëggu nga dañ ko cee tegal ni ko bu fekkee ni yow da ngaa dëggu ci li ngay wax xam nga loolu dafa garaaw provocation bu metti la donc noonu lañ ko provoqué après insha allah dinañ dikk ci loolu alaaj looy tàggoo waaw xam naa comme ni ma la ko waxee waat rek moom am mbégte rek toujours ci di jàkkaarloo mbokk taalibe yi di échanger ak ñoom insha allah parce que échange la dañuy am lu ñu may jàngal ñuy am lu ñuy échanger barakallahu di nuyu nag sunu sëriñ ak sunu sang yooyu sunu yaakaar yooyu sunu sëriñ yooyu nga xam ne matuñu leen taalibe